sant yàlla julli ci Seydina Muhammad ñu gërëm suñu ñaari waajur di sant waa Yoff di bëggee waa Yoff gépp gi ma jóge waaw di sant suma waa écurie di gërëm suma staff ak suma fan ci club bi yëpp. waaw sama préparation combat maa ngi ci bu baax a baax a baax comme ni ma daan préparé rek di waaj combat bi le 2 décembre di ci oo waa Yoff gépp waaw ñu génn def en masse incha allah pare nañ fi ñu war a pare yëpp li ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko di ñaan yàlla rek defal ñu ndam lu sedd guy ci barki Seydina Muhammad. waaw xam nañ li maye ndam waaw te ñu ngi ci bu baax a baax a baax mooy liggéey teel a tëdd fonk say waajur fonk say mbokk yëpp fonk waa Yoff te maa ngi ci bu baax a baax a baax te incha allah le 2 dinañ xam ne beneen Ablaye Diop daal ñëw na quoi. waaw sama préparation bi ma jëlee combat bi ba léegi maa ngi def 3 séances ba mu des 2 semaines ma commencé def 2-2. 3 séances yi dama doon jóg fajar dem géej bu ma ñëwee noppalaku dem saal ngoon gi ma dem écurie moom balaa muy lekk jën dañ koy waaw glacé na ma xaar le 2 incha allah yàggatu. incha allah lu mu laaj rek lu mu laaj làmb ji lu mu laaj incha allah dinañ ko def. man lépp laay indi damay ñëw bëre damay xeex damay bàkkuse lépp laay def bàyyiwuma. Pambay dafa baax di wax rek Pambay moo ma ëpp doole moo ma man loolu waxi ay rajo la tiim ay caméra ngay wax lu la neex rek mais buñ tolloo yow da nga jël koo xamul da nga jël Ablaye Diop te xamoo Ablaye Diop incha allah boo ma laajte woon dinañ la bul jël booy avance booy bi ay at maa ngi koy entraîné nga jël ma duma ko caaxaane de del wax sa waxu comédien yooyu rek ba booba incha allah. Ablaye Diop benn booy la nekk ak écurie Yoff ay garaam ku si mel ni ñoom Modja ñoom Gine ñoom Demba Thiaw bu Yoff Malick Niang waaw di lim waa écurie Yoff bi yëpp ay Petit l'enfant Mor Yàpp ay dara Papa Ama bu Yoff waaw bu ma limee rek damay juum di bëggee ñoom kaabal gi gaa yëpp daal Abou Samba Moussa Diène mbër ngéwal caatu ngéwal sekk ndaanaan waa canta gaa yëpp daal Baye Assane Birias Doore di oo ñëpp Abibu suñu këstu day sonn si ñun waaw. combat bi en masse rek comme ni ma daan ñëwee te ñëw bi dina gën a doy waar ñëw bi mooy gën a doy waar waaye Yoff ñu ngi koy waaj bu baax a baax waaw di wax ñëpp ñu waajal open press bi mercredi suba incha allah place su njëw la Yoff incha allah. waaw amateur yi bu soobee yàlla man dama gëm ne sama làmb ji mooy daax ci làmb ji parce que Pambay mu ngi yor làmmiñam mu ngi yor waxam ju bëri di wax rek te xamul ki muy bëreel wax naa ne ko monument bi ngay bëreel buñ dalantee di nga xam ne lépp dëgg la buñ xeexee di nga xam ne lépp dëgg la te duma la may Papa Ndiaye loo xam nag jëli ko làmba ji ci gàllaa ñoo ko teg damal entraîné ji boobu ba léegi maa ngi ci da ngay xaar nag loolu day xaar 2e la. non ban gàllaaj man gëw ma gàllaaj muslaay rek laay ut taxaw man dinaa entraîné mel ni ma war a mel mën a bëre goo xam ne nii pour man Sénégal kenn daaxuma fi bëre waaw 9 combats maa ngi ci am 6 victoires te 3 défaites yëpp waaw jeunesse bi rek affaire de jeunesse affaire de xale ñëw xeex ba ñàkk ko mais bii nii du demee noonu de incha allah ñëw dal jàmm def li ma war a def jàpp daan ñu ñibbi Yoff dañ may yàkkamti te dañ ma wóolu bëgg maa yóbbu foo xam ne yóbbuwuñu fa mbër sa waay na xaar dal jàmm xam na ne bu ma jógee Sénégal gi yëpp ay jóg di oo fañ si mbàkkentu yëpp ñu ñëw jàpp si làmba ji ma jàpp man la sam waa ji gan gi daan ko daan bu leer lañ te du am benn werante incha allah. waaw autorité yi maa ngi oo ku si mel ni waa APEX suñu nguur gi ñu ngi leen di oo si làmb ji di oo monsieur Bey di oo monsieur le maire Baye Seydi Abdoulaye Diouf Sarr waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax di oo Amadou Ba di oo Talla Meng
Ousmane Diop di oo Tayrou Sarr maa ngi lay oo si làmb ji bu baax nga ñëw jàpp si man la sa doom Ablaye Diop nga ñëw jàpp si bu baax di oo Ali Muy Ndiaye di oo madame Diop borom Roland di oo Zimo yi ak seen rakk Les Ndiaye papa Sarr maa ngi leen di oo tante Ndeye Sarr maa ngi leen di oo bu baax di oo Nabu Samb borom États-Unis Zem Khalifa Ka di oo Mamboy Diaw di oo Aïda Mar di oo Yaaken di oo borom Jal Diop borom équipe bu mag bi di oo El Hadj Loum borom Total di oo Ami Top waaw di sant Assane Diène bu baax bi làmba ji taxawee ba léegi moo may jox ndékki moo may jox reer Assane Diène yàlla na la yàlla fay waaw fast food yi doon ay fast food yu bëree bëri yàlla defal la ko ci barki alxuraanu karim waaw di oo Baye Ousmane ak Maam Ngour di oo Sadio borom France di oo Lamine Thiam gis naa ni ngay jàppee ci làmba ji waaw yàlla na la yàlla fay di oo Ngaalantu di oo Duudu Jee di oo Cheikh Niass di oo Omar Naar di oo Max ñu ñëw jàpp ci Iliman Sakho borom SMS Bikit maa ngi lay oo ci làmb ji bu baax a baax di oo Mamour borom Suisse di oo Jem borom États-Unis Moussa Ndiaye borom États-Unis waaw Diaw immobilier maa ngi lay oo ci làmb ji di oo Abdou Ndiaye borom aéroport maa ngi koy oo bu baax a baax waaw di bëggee sama staff bi yëpp di bëggee waa Yoff gépp di oo Tongoor Ninaat Daagu Daan Nëngaañ Mengeen Ngaparu Laayeen Ouest Foire Nord Foire Bokkuwaar Katmandu Azaay maa ngi oo ñëpp Ouest Foire ñëpp bàyyiwuma kenn di wax ñëpp ñu ñëw jàpp ci làmb ji incha allah Ablaye Diop jàpp daan ñu ñibbi di oo Ngor Wakaam Yoff fukki penc yi ak ñaar di oo Ahlu Rasul bi yëpp waa Laayeen gi yëpp waaw ku ci mel ni ñoom njoon laay waaw ñu ñëw jàpp ci bu baax defal ma ay dog yàlla baax na ñu am ndam ci jàmm. am naa ay kosi waaw ku ci mel ni Jaata Baboucar waaw Lamine Tuku waaw ay grand yu baax di ma jàppale bu baax waaw jàpp nañ ci combat bi teg nañ ma ay coono yu mittee. waaw ki ngay bëreel tamit am loo xam ne yëpp nañu ko de nee na moom bul sonn 2 minutes la may pour daan. waaw Pape Mbaye moom maa ngi koy xaar ba booba rek maa ngi koy xaar ba boobu 2 minutes la ma may maa ngi koy xaar ba boobu instant moom wax ji moom moo ko moomee mais liy neex ci géew bi walla jëf incha allah buñ ci tolloo dina xam ne lépp dëgg la mooy li ma ko waxoon rek kin bokkul safin te walas boo gis am na pireem waaw te bu moytul dinaa ko def ni Jibril Gueye di def wéeng bi incha allah. maanaam Jibril Gueye ni muy def jën bi géej noonu laa koy def te ñun jën bu bees lañuy lekk moom buy lekk jën day bàyyi ba jën bi finaan 50 jours muy soog a lekk jën waaw te ñun jën bu bees lañuy lekk bu bees tag bi waaw bëgge waa Yoff gépp di bëgge waa Bantamba TV di leen wax ne kontaan naa lool li yombul quoi di leen ñaanal télé yi doon ay télé di bëgge waaw ñii ne ci reportage bi yëpp kontaan naa bu baax